Assalamualaikum, assalamualaikum. Ini nyari dengan Ziar. Dia nyari dengan apa? Dia kena pakai si video ya. Dia kena like. Nak dia like, dia rasa kami jadi yang lebih baik, lebih baik, bah. Betul insyaallah dia dengan lebih premium sesuatu yang sekat punya insyaallah. Benda sesuatu dengan orang, walau benda aktiviti, walau benda kerja yang kami tu ini, ni yang kami sana insyaallah bersama Allah. Dia nama yang ni cerita yang kami tu ini Muhammad Maryam. Kisah yang kami tu ini Muhammad dudu SB xamna rek dafa taxaw di xaar ci nga xamanteni SB ki nga xamna mo dudu ak nga xamanteni modi Juliet SB wax di jalla ñu commencé di am ay problème wax di jalla mo lo ndax ki nga xamanteni modi dudu ndax liko Juliet def moko metti trop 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 billahi mo lo daf ko metti carrément motax SB nak nga xamanteni modi Juliet dina ko carrément wax di jalla mon bo gisee lu mo do ndax yépp xamna rek pour sewé sam pap pa xam dara lu sefe wax na deug lool nak wax di jalla bo tax mais da ko kisse ba xam da dafa bëggal sék sar lool billahi mo lo mais da ko ran nax rek xam rek yam nga xam mo lool par nak yalla def nak liko dal la gis nga dal ko billahi mo ndax sar lo mom dafa nek liko xamanteni ni dafa dafa dey war te wax di yalla dafa yéem trop trop ndax sar lo dafa nek liko xamanteni wax di yalla da lay top manam da lay top ba nga ses billahi motax da isla sar la motax nek liko xamanteni den war trop billahi mo lolo te yemena wax deug yalla batane xam rek après ki xamanteni moy dudu ak ki xamanteni moy Juliet ñoo SB di arranger di waxtan pour manam jubo wat pour manam nekkat di ndar relation bu neex wax deug yalla relation bo xamanteni wax deug yalla bu sérieux les deux wa bu sérieux wax deug yalla motax SB nak ñi waxtan pour wax deug yalla pour nekkat manam dal xam nga rek nekkat ensemble moy lolo way nak ki xamanteni moy dudu nak SB kenn da ko la gis kenn ko xamanteni man dal def ko bëgg wax deug yalla bëgg nako trop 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 ma sha Allah wax deug yalla taf yu ko dara lu da ka bëgg rek te yalla tax billahi da ko bëgg rek mo rek te yalla tax wax deug yalla mo do nek nga xamanteni mo di jël ki nga xamanteni mo di jël mo day fiir dudu ba mo da bëgg dudu trop trop sax trop billahi ko bëgg mom bëgg nako lool sax wax deug yalla en plus yëmul ko kenn wax fa deug yalla mo yëmul ko kenn patan nak nga xamanteni nak modi dudu nek ni ko xamanteni wax deug yalla mom dal xam nga rek mom da mom jëlé la xam wa mom mu jëlé la xam da kay wax sax wa dene man mom wax deug yalla mu jëlé na xam te mom la bëgg mais liko ki nga xamanteni nak mom modi sar la ki nga xamanteni modi ci dudu mo liko metti dal moy lenn dem bu jël décision tak ki nga xamanteni nak mom modi ki nga xamanteni ni mom modi Juliet xam nga rek mo ki nga xamanteni modi Charles mo ndax mo wax man ko carrément damay sey ak Charles affaire yoy do dina lolou moko metti billahi roko mo moko metti trop trop sax trop billahi motax esbi nak pour mo bal ko nak du yom motax esbi mo dina waxtan nak mom xam rek ba nekkat esbi nak ki nga xamanteni modi dudu esbi neena wa ba am problème deug bayna mo sedde mais est ce que doko defar rek mon ko teri wax di yalla mo defar mo par na ci wa ne ko mon carrément wax di yalla mo par na ci doto mo ko defar wax di yalla mo lolou mom beug dafa beug trop wax di yalla ki xamne mo duru beug nako lolou te ñun ñaar yag nañ relation bu sérieux lañu ñun ñaar wax di yalla mo lolou ba tan na et nak ñi xamne tan nga di Charles SB mo la et mo nek ci ay problème wax di yalla et mo ngi heure ci bu baaxa baaxa baax wa et mo mo ngi heure ci bu baaxa baaxa baax et mo esbi ndax ba dafa nek ni ko xamanteni dafa xaw day war trop billahi moy lo motax esbi ni commencé rek nak nak non billahi moy lo motax esbi dal mom lepp la def rek na rafet lan la quoi lepp la def na nice wax deug yalla ndax on sait jamais dal billahi on sait jamais wax deug yalla moy lo ten war te yeme trop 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 billahi moy lo kon nak tay nak fi la yeme inshallah bi xamna kon do benen dina ñaan gëna abonné te gëna partager vidéo te